xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. problème am na de Mame Mactar Gueye Jamra mi ngi laaj Mia Guissé ci ni nga xam ne noonu lay solo mu indi ci ay explication ginnaaw bi nga xamee ni moom mii dafa divorcé di Mia Guissé bu yàgg ba léegi ñu gis ni nag bi mu reprendre li nga xam ne moo di carrière am dañu gis ci ay solo mag yooyu noonu daal nit yu bëree bëri di ci wane ay méttit wala daal di wax ne li mu solo da leen a neexut moom Mame Mactar Gueye Jamra nag daal nay génn de daal nay addu ñoom waa Jamra daal nañuy addu daal di laaj ay explication Mia Guissé ci ni nga xam ne noonu lay solo ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Mame Mactar Gueye Jamra ginnaaw bi nga xamee nag Mia Guissé comme ni ñu ko waxee sànq rek ci ay solinam ak yooyu noonu sénégalais yu bëree bëri di wax ne ana lan moo tax kii di Ndaxte ak kii di Mia Guissé depuis ñu divorcé ba tey daal ay solo yi ñuy solo dafay nekk ay solo yu indécent maanaam loolu nag nekk loo xam ni Jamra daal dinay taxaw samp ab laaj ni ana lan moo tax ñuy solo noonu kon nag ñoom daal ñu ngi dankaafu ki nga xam ne moo di Mia Guissé ba pare nag di ko laaj ay explication ci solin woowu yi nga xam ne moom lay solo ci solin woowu yi nga xam ni moom lay solo léegi nag man question bi may laaj mooy Jamra c'est-à-dire ndax dañu koo dénk moom muy gérer wàllum solin week yu mel noonu ci réew mi parce que nag man moom samay wax du neex nous sommes dans un pays démocratie c'est-à-dire nit ñi dafay bokk ci seen ay droit ñu am liberté wu sol li nga xam ne moom lañ bëgg a sol bu dee ni nekkul loo xam ne yoon da leen koo tere buñ taxawee ci loolu lépp nag maam ci ay sol Mia Guissé yooyu d'accord wuñ ci man d'accord ma ci ni muy solo mais ndax dafa war a indi ay explication jëmale ko ci Mame Mactar Gueye Jamra wala keneen ku mu mën a doon parce que démb rek maa ngi koy wax ci li nga xam ne fi la àdduna bi toll ci commencé boo xam ne commencé nañ ko di bayal yenn mbir yi c'est-à-dire yenn mbir yu bari yoo xam ne dañ ko doon bañ ñu commencé di ko bayal rawatina ci monde bi nga xam ne moom lañ nekk ci wàllu musique ak yu ni mel monde showbiz bi démb rek maa ngi dégg am koy wax mu ni lan moo tax léegi pour nga nekk star sax ci wàllu musique faaw ngay nekk ci kaw scène di nekk à moitié poil maanaam à moitié nii nga xam ne daanaka rek da ngay def yaramu neen ngir nit ñi di la mën a bàyyi xel ngir nga mën a nekk ab star wala sax boo demee ci réewu tubaab bi moom léegi dañoo toll ci maanaam ci kaw scène yi sax dañuy mel ni kuy jouer porno gis nañ ci concert Taïki bi mu def lu mel noonu benn xale bu jigéen ñëw toog ci kawam di twerker maanaam toog ci kawam di lëmbal ni ñu ko mën a waxee ci lii maanaam toog ci kawam di twerker nga xam ne ñoom ñaar dañuy mel ni ñuy sëy ay xale yu am 10 ans 9 ans 15 ans di ko seetaan maam loolu dafay dem ba daf leen di pervertiser maam c'est-à-dire dafay dem ba dafay def ci bopp xale yi nii lii lu normal la donc ci solo gi nga xam ni suñu artistes yi ñi ngi koy solo que nga tudd Mia Guissé bi nga xam ne Mame Mactar Gueye Jamra mi ngi koy laaj ay explication wala nga tudd Ndaxte Lo bi nga xam ne depuis mu divorcé ba tey tamit ñi ngi koy tudd ci ni muy solo ànd na moo tax muy solo nii c'est-à-dire Sénégal yu bari d'accord ci tenue yi nga xam ne ñoo ngi koy sol nit ñi di ko gis rawatina ay xale ak lu nekk ak façon fecc sax yi nga xam ne ñu ngi koy fecc waaye nag ndax dafa am nit koo xam ni rek dafa war a jug ku solo mun ni la indil ma explication wala ku solo mun la defal nangam et pourtant mbir yu baree bari ñoom bu xewee dañuy génn di ci wax waaye parfois dafay am mbir yoo xam ne dafay xew aussi ñu tëj ci seen gimiñ mel ni dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey c'est-à-dire dafa am ci mbir yoo xam ni ñoom dafa mel ni ci lañ war a wax ak mbir yoo xam ni dañ cee war a noppi wala sax boo waxee ñun la ñu ciy waxtaan ci suuf loolu nag nekk ab question boo xam parfois seen mbir day xew ñu naan ana Jamra xanaa Jamra yëgu ko loolu yëpp li ngay waral mooy li sëñ Saliou Mbacké Mbaax mu doon wax naan nit saa yu ko tumaalee mu weddi dinañ mës a wax ci moom mu noppi dañ naan comme tey waxul moo ko def c'est-à-dire li fi am ci affaire u mërsëg yu ni mel ak yooyu yëpp ci nit ñi ni ñuy soloog seen tenue yu indécent yeeg yëpp bu ñu jëlee ko fi maanaam du xëy rek ku sol nga ne ko indi ay explication ku wax nga ko indi ay explication commencé woon nañ ko ci série yi am na série bu tuddoon infidèle bi mu commencé nañ ñu ni Jamra wax na ñu bari wax est-ce que jamono ji amul série yoo xam sax ñoo gën a bon série yooyu te nit ñi waxatuñu parce que dañuy dem ba dañ koy tàmm léegi nag loolu su nekkee loo xam ne dañ ko bëgg a tere faaw ñu yóbbu ko ñu fexe ko maanaam taxawal ay loi li su feere ko à l'Assemblée nationale ni kat léegi solin wi kat dress code bi nii la war a demee maanaam nit ñi solu kat nii la ñu war a soloo léegi ci Sénégal képp ku ko yées ku solo lu gën a cëkk lii wala lu gën a bon lii dañ laa war a teg ci yoon maanaam ñu ni dress code bi nii la demee ci réewum Sénégal même série yi ñu ne léegi série yi nii lañ koy tourné nii ak nii seen yu mel nii bëgg ñu ko gis ci série yi maanaam yi nga xam ne dañ koy bañ ak dañ koy bëgg ñu wax ko mais nag mënoo xëy rek benn groupe nit xëy daal di ànd rek daal tuddee seen bopp Jamra wala ñu tuddee seen bopp ànd sàmm jikko yi lu ñu tuddee seen bopp rek xëy daan léegi ñoom ñooy def li d'accord am na ay combat yoo xam combat yu noble la mën nañ koo xeex mais dañ koy xeexee ne dañ koy teg ci yoon exemple tey bu ñu xëyee ñu ne dañuy xeex mbirum borom ñaari tur dañ koy xeexee mooy niñ defoon li ensemble ji koy defoon dem signé ay pétition def nangam fexe am ab projet de loi boo xam ne kii ba l'Assemblée nationale laa loolu dañ ciy d'accord maam tey jii bu ñu xëyoon tey ñu ne dañu bëgg a def ku ray ñu ray la nekku rek loo xam ne dañoo war a wër di ko wax ku ray nan la ray ku ray nan déedéet
dañu war a nag dox jëm ca maanaam du yam ci ay wax kese mais dafa war a amaale ay jëf yoo xam ne ñoo koy wane ba léegi dafay am loo xam ni pour ñu légiférer ku ñu yóbbu ko à l'Assemblée nationale nga xam ne da lay jaral yow mi koy xeex moom nga defar ay document wut ay député yu la ci jàppale ñu dugal proposition de loi bi bu ko defee ñu mën koo voté ba yow li nga ci bëgg nga am ko waaye li fekk loolu amul yaa ngi toog rek nit solu nga woo ko ni ko la moo tax nga sol li mais loolu yow solinu nit ñi yow bu fekkee amuñu lu ko légiférer ñu ni dress code bi nii lay demee nit lu ñu sol daa war a weesu oom yi wala nit daa war a sol lu toll nii li mu sol warut a xatee nii warut a mel nii warut a transparent ñu ni dress code bi nii la war a demee te loolu la jàpp naan du yomb de di xëy rek ma am légiférer ab loi ne dañuy légiférer loi pour dress code bu Sénégal pour nit ñi ni ñuy solo du yomb de parce que gars yi da ngay wax sax ñun la lii laa am wala maa moom sama yaram maa sama xaalis waaye yow ki ngay laaj ay explication yow boo ko laaj explication la leen lu mu la tontu rek yaa ko tontu parce que nag yili foo ko yuroo réew mi dénkuñu la tamit lu tax nga mën koo laaj ay explication maanaam yow ab sénégalais nga comme moom ab citoyen nga comme moom nga nekk citoyen ordinaire mu nekk citoyen ordinaire muy am ay soxlaam ni ko dox ngay dox say soxla maanaam mën naa xëy solu fii sol lu ko neex romb la mais yow boo ci waxee bu ngeen jotee yaa ko tontu moo tax man ne bu fekkee dañu bëgg xeex li nga xam ne mooy solo gi xale yu jigéen di solo wala sax ñenn ñi góor ñi dem ba commencé solo comme ni jigéen ñi di solo wala sax ay jigéen yoo xam ni pourquoi pas nga gis ay jigéen yoo xam ne dañuy solo comme ni góor di solo di def lépp lu góor di def te loolu ngeen ci wax pourtant loolu daanaka moom mbirum borom ñaari tur yi solo wuñ de maanaam bu góor xëyoon fii tey laalu marinière añ musóor ca kaw romb leen ñëpp ñu ni coow mais bu fekkee jigéen nag moo xëy maanaam laal jëngalam solo ni jigéen di solo ni góor di solo nit ñi duñ ci wax maanaam dañ koy jàppee sax koo xam ne kay benn star wala dafa androgène ne veut pas dire da ngay solo ni góor di solo da ngay solo ni jigéen di solo androgène veut juste dire nit ñi dañuy xool sa kanam maanaam duñ la mën a identifier ci kii góor la wala jigéen muy sa apparence mais nag boo solo kay ñu war a xam li nga doon léegi est-ce que xeexoon loolu sax maanaam parce que loolu dafay bokk ci maanaam xeex li nga xam ne moo di borom ñaari tur yi parce que maanaam liñ naan nit bi dafay lépp looy nuru lépp looy bañ ñu jaawale la ko rek bu ko nuru lépp looy bañ ñu jaawale la ko bu ko nuru donc kon est-ce que du nekk loolu la ñu war a xeex ñi lañ jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activer cloche notification bi pour bañ a rater suñu yenn vidéo jërë ngeen génne xaalis bu muy jox ay ex détenu xaw ma ay ancien détenu man gëm naa ne nag ñi ñu tegoon injustice te ñu jëlee ay jàngoro ak ay gaañu-gaañu jëlee feebar ci kaso bi wala ñu jëlee ko ci ay manifestation gëm naa ne état war na leen mën a faj ñi ci ñàkk seen ay bakkan état war naa dàmp seen ay famille waaye dàmp ay détenu politique man gëwuma ko ndax ñi gën a bëri wax ci coow li mësuñoo manifester ñu jàppale dañ doon filmer ay prison wala ñuy def leneen xaaral yooyu wax jooju moom jóobu ko moom. man tudduma turu kenn. wax jooju jóobu ko moom moo fi filma kii. xawma prison ñu jàpp ko. mësuñoo xeex ci mbiru Pastef ba ñu jàppale dañu doon filmer ay prison di def ay yeneen tey nag ñu bëgg a sonal nit ñi ak wax ju bëri ci coowal xaalis ñooñu prison bi ñu tëddoon. am na ñoo xamante ni mars 2021 ñi ngi woon prison. ñan ñoo tax Sonko demul kaso ñi nekkoon ci biti ñoo tax Sonko demul kaso. ñooñu ñoo xeex bi Sonko demul kaso après ñooñu ñu jàppoon te ñu ëppoon daanaka 100 et quelques personnes wala ñu jege woon ko 2021 te Abass Fall bokkoon ci nekk coordonnateur bu Dakar Birame Souleye Diop nekk ministre de la République tey nekk coordonnateur Pastef département de Thiès bokkoon ci bokk ñu jàppoon ba ñuy xeex bi ba président Ousmane Sonko demul prison ñoom ñi ñu jotoon a jàpp sax ñu libéré leen ñi nekk ci biti ñoo ko xeex bi ñuy condamné Ousmane Sonko le 1er juin 2023 ñiy wax ni ñëpp ñi ci ëpp ñi ngi woon ci biir kaso bi boobu fekk na jàpp nañ leen ba dugal leen ci biir kaso bi ñëpp ñoo xeex bi ba Ousmane Sonko toog nañ mois de juin ba 31 juillet ba 28 juillet ñu koy doog a jàpp ñëpp ñoo waral loolu ñi nekkoon ci biti ñoo ko waral